salaamaaleykum ñoom mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam di dalal Serigne Aliou Niass sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah sëñ bi suñu commentaire yi gars yi ñu ngi rafet bu baax a baax émission yi nga xam ne jàll nañ fi xam naa dinañ ci ñëwaat si suñ ko temps bi mayee rek si yenn question yi su ne ñi di laajte dañoo bëggoon rek xam arthrose lan moo koy faj. waaw wàllu arthrose nag ñu mën naa ci waaye tey dama leen ci may lu amaat njariñ ndax léegi bari na ci jamono ji lool sax ba dafa yokk damay gis ndeysaan ku ci yor oto di ci daan doole léegi xam nga sax bu njëkk da ngay gis feebar yooyu mag moo daa dem ba am benn as bi mu dal arthrose nag ni muy manifesté wu li ci ëpp dafay jàpp ndigg li jëm ba ci tànk bi nga xam ni day métti boo xam ne mënoo koo expliquer nit ki muy jàpp yax yi léeg-léeg nit ñi nag xaw koo jaawale rhumatisme waaye dafa opposé bokkul sax dégg moo tax arthrose doon feebar boo xam ni doy waar goo xam ne nañ mun la ko misaal waaye nag dafa am yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo mu leen ciy faj da ngay wut garab gi naan sulukun nga boole ko ŋaam reenu ŋaam boo demee dafay kii day tooy nga jënd ko nga boole ko di ko baxal di ko naan kaas boo ndékkee boo añee boo reeree loolee bu ko nit ki di jëfandikoo arthrose bi dana dem ba bàyyi ko waaye léegi ngay gis koo xam ne ndeysaan waaye doo ko doon faj arthrose ñaari rendez-vous la jël affaire bi sedd rek mu toog ba mu neexoo ñëwaat ne ma sëñ bi kay affaire bi kay dafa xaw a yënguwaat ma ne ko déet yow danga fee ñëw ma jox la ñaari sachet nga jël ñaari sachet yi ñëwaatoo mu ne ma non dama ko commencé naaj laal rek mu arrêté ma toog ma ne ko normal ñaari rendez-vous yi da nga koo war a ñëw jël waaye ñaari sachet képp laa la joxoon te sachet yi ma ko jox ndaw laa ko jox sama sachet yii sax yu mel ni yii xam nga tey jii sachet yi sax xaw na rëy tuuti mais sachet yi ma ko joxoon sachet ndaw la léegi ma ne ko xam nga bii mooy garabu arthrose bi ma ne ko yow léegi da nga koy jëfandikoo ni ma la ko waxee su ko defee bu jeexee après nga ñëw jël si ko dégg nga ñëwaat jël si garab mu ne waaw mu commencé jëfandikoo ci nag affaire sedd mu toog te loolu du noonu mbir mi boo bëggee wér da nga ci nangoo sonn te dafa am garab yoo xam ne waroo leen di dogal dafay mel ni tey ki ngay faj tey ji ndoxum siti wala nga koy faj hémorroïde wala lu ne mel jox ko garab gi nga xam ne fa la féete mu war koo jëfandikoo na mu war mu jël ko di ko dagg-daggal wala di ko jëfandikoo ba mel ni man ba noppi doo bàyyi fruits de mer lu sotti yooyu boo koy jëfandikoo muy garab comme ñi ngay faj estomac yi da ngay gis koo xam ne day bëgg a faju estomac bëgg di lekk kaani bëgg di faju estomac bëgg guddi gi ngay bëgg a lekk ceeb du sotti bëgg di faju estomac bëgg ataaya teg ci mel ni man bëgg di faju estomac bëgg café Touba mënul sotti yooyu yëpp da nga koy jël teg ko ci suuf am ñoo xam ne moom boo leen teree soow ak ñu bañ a waaye yooyu boo koy faju soowu guddi da nga koy maytu da nga koy bàyyi carrément boo ko mënee dégg waaye boo leen koy faj boo ne leen teree soow li ma ndaw si waxoon xam na jaaj la sàcc li ma ko def ma ne ko garabu siti gi bëggul soow bëggul bépp filu de mer da nga koy arrêté chocolat da nga koy bàyyi mu ne yow nga tànn yu neex rek tànn wa yooyu de waaye dafay tax yooyu garab gi buy def effet yooyee du mën a am doole li nga xam ne mooy microbe bi nga xam ne mooy dooleel mooy tax feebar bi am doole ba mën a jekku yow li tubaab naan système immunitaire ba mën a jekku sa système immunitaire microbe yooyu du ñu am doole léegi nag boo bàyyee aliments yi di naan garab bi day rey microbe bi
waaye booy naan garab yi bëgg a jël aliment yee da ngay dooleel microbe bi te garab bi bu ñëwee fekk microbe bi am doole garab bi du mën a def FM 100% buy def 50 lay def microbe bi xeex ak moom boobaa nag du sotti da ngay xam ni guerre la ci sa biir yaram da ngay bàyyi dégg nga li nga xam ni mooy dooleel microbe bi moo waral yu baree bari tey mag ñi su suñu borom dogalee nit ki ñëw waaw da nga daan gis nit siti sonal ko lool mag ñi boo ñëwaan lan lañ lay toggal laaxu salaan da ngay gis nit ki bu ko commencé lekk rek commencé wér ndax waaye laaxu salaan nañ koy toggee léegi la gone yi mënatu doonu da ngay jël xobi salaan yi noonu déedéet boo jëlee xobi salaan yi da nga ko am set njëkk koo baxal ba mu xaw a kii nga sotti ndox moomu nga jëlaat ndox defaat ci baxal ko ndox moomu ngay toggee sànqalu laax bi boo ko toggee sànqalu laax ba noppi man xam naa ci benn kilifa koo xam ni loolu rek lay faje laaxu salaan de boo ñëwee laax bi lañ lay toggal ak lu siti métti dafay wér ñu jëlaat xobu salaan nag moom lañ koy defaree ñu jëlaat tii bi nga jëfandikoo ko nañ la ko waxee boobaa da koy faj ba mu wér dégg nga moo tax yooyu mag ñi dafa am garab gu nekk nañ ko daan jëlee ak nañ ko daan jëfandikoo di wér te duñ am jafe-jafe yu bari léeg-léeg nit day ñëw am hépatique nga commencé di ko traité xam nga yow tey ki am hépatique mu def si moom 1 mois kooku mu wér dafay yomb kooku bu jëlee ñaari sachet rek da ngay gis mu commencé am tan bu demee hôpital dañ naan ko ma ngi dellu ginnaaw na arrêté garab yooyu da ngay gis ñu ne kon ma ngi dellu ginnaaw mais ki nga xam ne tey hépatique bi def na ci moom 2 ans kooku mënut yam ak ki nga xam ne daf ko te léegi dafa bari ndax ni ñu koy wàllantee dafa yomb maa ngi koy wax gone yi ma ne leen ku naan ci butéel jolu ko teg yow nga jël naanee si kaas wàll na la ko boo ko amee benn nit ki bu ko jëkkëram amee ñoom ñu séq wàll na ko moo tax hépatite dafa gaaw ni muy wàllee mën na wàllee ci tuflit mën na wàllee ci wàllum jote kon yooyu dafa yomb mu gaaw mu wàll nit te day rey ndax dafay dem ba jur ndax bu jàppee ndax resu doomi aadama dafa yaatu daanaka boo xoolee lii yëpp res a ko jël res dafa gudd waaye res bi day tëdd nii jël lii yëpp léegi nag bu ko desee day tëdd nii jël lii yëpp ndax bu ko defee doomi aadama bi fii yëpp ngay gis muy métti mu foog ko méttitu biir kase di ca daw waaye nag li ci ëpp côté ndeyjoor bi lay gën a méttee dégg nga am ñoo xam ne bu ko liggéey dëgg fii li gën a jàpp ci res bi dégg nga bu commencé nag la res bi dem ba doon cancer loolu nag beneen faj ak beneen garab lañ koy njëkk a jox buñ ko joxee ba cancer bi dee ñu doon di yëkkati garab hépatique bi jox ko mu koy jëfandikoo hépatique bi jeex tàkk ci yaramam dootul dikkaat mbiru cancer dafa doy waar ndax mbiru cellule la li nga xam ne moom la tubaab naan cellule mbiru cellule la moo waral ki mu dal bu nit ki xamul garab yi mu koy traité beneen problème mooy judd mooy cancer bi day àgg foo xam ni mooy phase terminale waaw rey rek léegi lay gis léegi nag balaa moo àgg foofu da nga koy jox mbir mi nga xam ni mooy tax cancer bi du àgg foofu da ngay gis sax ñenn ñu am feebar yu garaaw yi bu ñëwee ci daara ji ma bindal leen xaatimu gudd fan daal leen koy jox waaw boobu mag ñi dañ ko fonk ndax képp ku feebar yi bëgg nga mu gudd fan dégg nga yenn feebar yi nga xam ne day rey te sonal nit ñi ci jamono te dinaa leen ko mayaat émission bii di ñëw wala bi ci topp nag ma ko fàttali mbir yi nga xam ne nit ñi war nañ ko bind di gudd fan man sama benn xarit dañuy waxtaan kilifa la nag ndeysaan ku baax ndeysaan ñuy waxtaan mu ne ma man fu ma demee saaku xam-xam dinaa laaj kilifa dinaa ko laaj lan mooy may gudd fan mu ne ko yaa am fulla yow nag yaa am fulla moom bañ ko doon jël yow yaa tax ma ne ko déet ak lu waay mën a barele ci àdduna bu amul ak gudd fan amul dara mooy kaaraange gu wóor bu ko doomi aadama bi sàkku ba am ko ba noppi amul lenn lu muy sàkkooti ci àdduna am kaaraange gu dëgër gu wóor takk sa ndigg jàpp sa ñàmb fas yàq si tuwa du yem ak dara kaaraange bu wóor dëgg la góor war a am kaaraangeentu dafa am ak kaaraange li tax ñu naan kaaraange nag yii la boobu mooy man bi nga yor waaw kii mooy juwale ana dëkk bu tas moom est-ce que nekku moo nekk nii de moo nekk noonu dégg nga muy kaaraange gu wóor dégg nga góor moom la war a am nit ki nag ndeysaan suñu borom bu dogalee ndeysaan bala gi dafa ma doon wax ne ma léegi daal sëñ bi daal seetlu naa ni nit ñi ñu ngi may commencé jublu mais xaalis bi moo des ma ne ko déedéet kaaraange gi moo des bay rek kase yow ba nga ñëwee moom nga wax
ñu waxtaan nga jox ma li may jox ma bindal la bàyyi nga jigéen waaye daal xaalis desul de kaaraange moo des ba xam naa lu tax gone nga gis nga gone bu ñëwee rek boo ko mosalee bayra mu commencé di yëkkatee ko rek dóor ko kaaraange bayra ba day des ndax boo amee bayra te amoo kaaraange bayra ba du toog boo amee ubbeeku te amoo kaaraange ubbeeku du yàgg umu dugg dégg nga boo amee alal te amoo kaaraange alal ja dina géey sa loxo te du la jariñ mbaa yàlla boole la ak ay arnaqueur ak i client ak i fitna nit ñoo xam ne dañuy saay-saay pour yàqu ko da ngay jël nag di ko def sa yaram di ci sangu doonte la ngay jël di ci def sax yow yaa ngi naan dana wàññi ci alal ja waaye moo gën ci yow ci doomi aadama kon yal na yàlla barkeel te yokku def tawfiix ak xéewal may ñëpp kaaraange ak jàmmi xel ak jàmmi xol jërëjëf mucca mos ñuy wax na ñi dañuy seetaan adresse moom moo nekk fële ca Guédiawaye Golf Sud cité Aline Sow ci wetu jumaa ji rek incha allah rabbi ku fa ñëw soo wootee ci numéro yi ñu la jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 80 ku fa ñëw rek incha allah rabbi soo wootee ni ko sëñ bi waxee woon xëy na soo wootee jotoo sa mën nga envoyé message vocal dinañ jot sa dinañ lay mën a jël si di lañ jox rendez-vous ci suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam